yóbbu la si àddina alal àddina voyage àddina am sa liberté. am naam tiit lool ndax Sénégal wóoratul ku ñàkk alal boo xefee dinañ jënd sa diine. J'ai averti le Sénégal. réew mi boo ko xaajoon ñetti xaaj ñaari xaaj ak genn wàll gi lépp ay jullit lan te diine jëralu leen yëngu. li nga wax mooy dëgg. doomu jullit yi ñan ñooy raxas seen bopp yi di ci déglu lee lu dul diine islam maanaam. lavage de cerveau lañ lay def. xanaa loolu ab lobby la. sama yaay lu ma takkaloo lépp dañuy dagg. ok yow mi mbir mi dal ñoom buñ lay génnee ci diine l'islam lan la lay gëmloo. si la ma ko waxee mu dema sa am sa si danger la nekkoon. ku joxe sa am si Jésus. kooku sa am day sauvé wu. mu ne ma waaye ni nga nekkee dans le monde seytaane moo lay utiliser. ñi yàq xelu ndaw ñi li leen yàq xale yi jaral ñi war a defar xelum ndaw ñi loolu da leen ko jëralul. li nga wax mooy dëgg. sunu ustaas yi dañuy nekk ci télé yi di wayaane turu yonent bi te diine jëralu leen dara. waaye di rek. dafa mel ni diine Sénégal Jamra rek la intéressé. suñu xeex ngi toog a commencé. moo tax tarixa yi nekk ci réew mi kenn ku nekk da nga fa war a jëlee nit bu am doole boole ko ci Jamra maanaam mu taxawal fa diine doon fa tànki diine. li nga wax mooy dëgg. mais dinañ la bàyyi ngay julli ak di woor wala ñoom seen diine boobu amul julli amul woor. moomu nee ma bul jullit te man je sais pas moom su ma waxee rek dama koy def xaw ma. mais lii Ami Collé Dieng waxoon na ko fi ba ne dina xeex ak ñoom mais boobu ba léegi bal taakul. pas xeex ci ay bal wala xeex ci ay paaka wala ay jaasi xeexuma ak ñoom ci loolu. kon ban façon wu xeex ngay xeex ak ñoom. bu heure julli jotee ma def ko su ma waree julli tamit jàpp ba setal sellal nekk ci yoonu siraatal mustaxim di. li ngay expliqué nii dafa mel ni ñii ay nit lan duñu rab duñu jinne ay nit njaay lan. ay doomi aadama lañ mais ñoom dañoo dem ci beneen boor boo xamante ni gëmuñu yàlla gëmuñu yonent bi. mais ñoom ci lan la ñuy dox. maanaam duñu ay nit ñu baax ñooñu nag ay ñu ponkal ñu mag lañ nekk ci réew mi am ay tur am fi xaalis. maanaam ñoom ku siiw leen ci taamu wala jigéen leen ci taamu wala maanaam lan la ñuy taamu ci nit ki ba tax ñu di ko topp. ñi nga xamante ni yàlla may na leen biddiw suñ borom may leen biddiw ñu xool benn famille boo xamante ni kii yàlla may na ko biddiw. seen diine dina leen digal ñu julli wala du leen digal ñu julli. julli bu ñu julli dañuy féete dañuy def yaramu neen. xanaa dafa am ñoom loolu lay jox loo xam ne boo ko naanee da ngay tàggal koog sa sago wala wird boo xam ne boo ko dee wird da ngay tàggal koog sa sago. bàyyi ma ngi nii mooy ñëwoon indil ma ndox mi dinañ ko yóbbu jox ko ay kilifa ñu analyser ko. amuñu ndox amuñu diwlin amuñu fétiche amuñu dara lu ñuy jox nit ñi. xanaa loolu ab sénégalais samp ko fi boo xam ne dafa juddoo ci dëkk bi xam réalité sénégalais yi. kanaa benn brésilien moo ñëw samp fi yooyu. man si ñi ma xam ay nigérien lañ. li ma mën a wax daan mooy Sénégal wóoratul képp ku contrôlé wul sa njaboot di nga ñàkk sa njaboot. li nga wax mooy dëgg. bul fàttee abonné wu ta nga partagé wu lii mooy sunu seen YouTube Moustahine 46.